Mbàkke nga wér te sax ci jaama ku yiw ak jaamu Yàlla Cheikh Muntaxa yal na say fan gudd Mbàkke nga wér te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla sanal Yàlla sa yéene Yàlla na mat ñuy teewe lépp te ànd ak mbég fa Yàlla maam astawaalo sa maam sa fan wi Yàlla na sut fanam wa ñaar fukki yoon amina Yàlla noohin fanam wa mu yoroon bur Yàlla rekk a ko def Yàlla nde def fan wu ko sut Cheikh Muntaxa Mbàkke yu Yàlla jërëjëfati Sëriñ Tuuba maa ngi ñaan képp ku teew ci baas bi nga wax li may bëgg a wax loolu moom gémmiñ gu Yàlla xar dafa laa war mooy jërëjëfati Sëriñ Tuuba déedéet nañ wax ca kaw ni waaye tey boo demee France mbooloo nga fa daje di yuuxu boo demee Bercy tey mbooloo nga fa daje di yuuxu lii nu Sëriñ Tuubaa defal kooku kenn du ko seex-seexloo kenn du ko màgg-màggloo kenn du ko rëy-rëyloo dama ni gémmiñ gu Yàlla xar sant Sëriñ Tuubaa moo tax wax leen ni jërëjëfati Sëriñ Tuubaa jërëjëfati borom Tuubaa jërëjëfati Sëriñ Tuubaa jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ku may sant yaag malaaka yi yéen a koy ànd ndax malaaka yi Yàlla yi boo leen laajee ku ngeen bëgg ñun la Sëriñ Tuubaa ñu ne ko Bamba bindal mën a yuhibbu nii malaaikul baaxil karim li wajhihi ma falahin la yarim dañ maa bëgg malaaka yi Yàlla yi ñu ne ko lu tax ñu bëgg la yow Sëriñ Tuubaa mu ne dañ maa bëgg ngir jëmmi Yàlla Sëriñ Tuubaa kon malaaka yi moom génn kuréel lañ ànd ak Sëriñ Tuubaa jinne yi def ñaari xaaj ña ca gëm Yàlla daan ne nun moom ndegem gëm nañ Yàlla duñ ci toppante kenn Cheikh Ahmadou Bamba yaay sunu sëriñ yow lañ bëgg ñu ne ko borom Tuubaa bindal mu ne qad waddani man amanu min jinni li wajhi baqin kaana li bil manni yemu ca ne biya taallaqa alladina aslamu min jinni asri doona man lam yusimoo jinne yooyee seeni kilifa ñoo dajale seeni nos jox Sëriñ Tuubaa ñan ñooy seeni kilifa jajja ayu na ba ayoog dongoom ya ku na ko këliro ko moroom ya askinu xarna tiiru nooru tamtiir ñale fi deesu yooro bon ba wiir wiir jajja ayu na ba ayoog dongoom ya kekku nga ko këliro ko moroom ya askinu xarna tiiru nooru tamtiir le fi daa saara ban ba wiir wiir yooyu dongom yaay ka kunna ko këliru ko moroom ya askinu xal na tiiru nooru tamtiir ñele fi daa saara ban ba wiir wiir ñooñu Sëñ Tuubaa mooy seen sëriñ yeneen jinne yi ci des daal ne Bamba mbaa bandi ñun daal bu nu doonut ay murit duñu jébbalu ci kenn loolu it fulla la doomu aadama ëpp problème ci àdduna maanaam bindee fi doomu aadama ñoo ci ëpp problème lan moo leen ko yóbbee mooy Sëñ Tuubaa ak kuy tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar na géej ga fa Ndar gisee fu ko mbar fa Yaasin man leen waaw mbar boo demee ab marché Ndar ab marché nga fay fekk ab luuma la mu am ay wëtéer ak i sarit waaye géej gu ñuy nappe mu ami jëm moom nekku fa Cheikh Ibra Diop Almasar ne sëñ Moussa Ka wax nga dëgg li tax mënee su la tëkkale Sëriñ Tuubaa ak kenn mooy gaay Yàlla yi fi ñam fi la Cheikh Amadou Bamba tàmbalee ñu ne ko bindal mu ne nihaayatu ahlillahi saarat bidayatan lahu wa li hada faaqa kulla nadiri day taalukaayu gaay Yàlla yi
mooy tàmbali waayub Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa. Cheikh Ibra Diop Almasari yu teg ca ne ngëneel bul ko wër ci kenn ku dul Sëñ Tuubaa. ngëneel bul ko wër ci kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba. ñu ne ko lu tax mu ne ab coono laa lay bañal, te wër ngëneel ci ku dul Sëñ Tuubaa ab coono lay doon, ndax fa ngëneel nekkoon yàlla nocc na ko def ko ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji Xaadim Rasuul. ñu ne ko bindal, mu ne laa tatluban min siwaahul fatlu za taabin fal fadlu min xayrihi qad kaana masluba. sëñ Bay Jaxate ne ko fu as njariñ masa nekk ak barke jug na fa tey, ay xotta des fépp yow mii Bamba yaa di nga ñaay. looloo tax ba tey Cheikh Ibra Diop Almasari yu wax ni loolu rek mënoon naa ci def waxtaan. sa njili kennal gi nga tuddee sa bopp Cheikh Ibra Diop Almasari da cee wax aw bayit. dafa wax ni waaw nee na ku waxut li nga wax dafa def erreur. maanaam bu tribunal bi nekk nii attekat yi nekk nii taxaw, mbooloo mi taxaw, ñu ne li ñuy atte mooy ñii dañ ne Sëñ Tuubaa kenn la, ñii ne Sëñ Tuubaa am na fi morom. Cheikh Ibra Diop Almasari yu nee na attekat bu ko atte te waxoo ne Sëñ Tuubaa amul morom, sa atte ba baaxul, dañ koy firi attewaat ko. ñu ne ko bindal, mu ne wa man yaqul fa huwa fardun la nasira lahu fa huwa al muhiqu bila jawrin wala sotati. sëñ Bay Jaxate ne ko ku wax lu dul amul morom moom Cheikh Ahmadou Bamba fab ay mbiram jébbal ko moom, aw ndigalam def ko borom, yàq na fen runge tagak. sëñ Moussa Ka feelu ko ne ko borom Tuubaa billaahi yow yaanu mat borom, fekkoo ci addina morom, tooñoo borom, tooñoo morom, tinil ñu tooñi xarnu bi. sëñ Bay Jaxate jóg ne ko Moussa Ka may ma wax ci ay baat, mu ne ko dollil. mu dikk ne Sëñ Tuubaa bu mbër yi di tuus, bu mbër yi di tuus, xam nga lu waral tuus? bëgg combat. da ngay dikk bàkku samp sa ndër sa ndënd mbër mu la ñemee fel sa ndënd mu daanu, promoteur yi jug tëgg combat boobu. sëñ Bay Jaxate dikk ba ci moom mu sukk ne ko Mbàkke bu mbër yi di tuus bul tuus. mu ne ko lu tax? mu ne ko bëgg combat tax gaa yi tuus te yow dootoo bëri. mu ne ko lu tax du ma bëri? mu ne ko mbër yi ñoo la ñemewut, xam nañ ni ku la dëkk daanu yow dootoo am combat. mu ne ko nu may def? mu ne ko foo fekkate làmb jugoor taxoo yow borom Tuubaa mii xamal ni menn mbër bëggul toroxtaangee ki lor, yow weesu ngaa bëree tëril, nu may def? mu ne ko solal sa yére balay sa daagu wi géwél yi kañ la nag taway, ku daane mbër yi mat di way, ku daanewul matu la way. seexi gànnaar ak i kajoor ñëpp a ngi nii naa yaa di góor, kenn sikkatul ne yaa di góor. ba nga defee lu kenn deful, bi làmb ji jeexee bur yàlla nee na Ahmadou jërëjëf, yonen ba nee na Ahmadou jërëjëf, sëriñ si nee nañ jërëjëf, yow ndam lépp yaa ko jël. ñan ñoo la doon kañ? bur yàlla far di sab géwél yonen ba, far di sab géwél sëriñ sa, far di say géwél. ku la wayit du la soxal, ku la wayit gis ku la way, ku la wayit gis ku la way, ku yabu noppee mbaa mooy am nga tànneef géwél. moo tax sëñ Bay Jaxate nee na bi gaa yi tuusee mbër yi bàkku laa xam ne lambi tey ji moom daanaan képp mooy yóbbu ndam li. ñu ne ko ku gañe? mu ne borom Tuubaa ba soq si sajji ak a dog seeni géew ak a tëb laa xam ne lambu ji tey ndaanaan na koy xala ub. tey suq sépp a ngi nii xëy daanu ñëpp di gis, yow borom Tuubaa yaa ngi nii taxaw ak say ndam di fudda ko jóg ma jóg man Babacar Jaxate te uppati ko lëf way ko moom borom Tuubaa bés yaramam neexal ko nag kañ ko ngir moo tee mu am lu ma soof, moo tee ñu yàpp ma, te moo tee ñëpp xëy ma yëram, moo tee ñu fenku ma foofu saa yaari tànk yi guuf. su ma yëwër ak sama xiibon gii ba mbër ni ma is mu fel ko dammi ya xam, saa xol bi sedd gëriif, moo tax ñu fas ni damay mbër te man du ma mbër. xiibon bu bon laa bu làqoo mbër mu jàpp ma wuuf, mbër maa ngi nii maami Sëriñ Mbàkke Madina. Sëñ Tuubaa mooy mbër mi. da ngay daanu ndax yàlla la kenn mënta wutal gàllaaj, te boo dëkkee Sëñ Tuubaa yaag yàlla bëree. mas ngaa dégg loolu? biraasu man baara sanii biraasu man yu baarisul muntaqimul baari saman, te ku bëreeg yàlla amaamu baarisul ali famun safil. jëll bu bon nag ngay am mooy ban? zullu lasi yu baarisullahal jalil zullu salilin fawqahu kullu salil. Sëñ Tuubaa ne ki ma dëkk moo tooñ boppam ndax yàlla lay bëreel. ñu ne ko bindal, mu ne salama nafsuhu lasi aadaani li annahu baarisa man hadaani. dama bëgg ñu xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom. fekk ko ci àdduna moom Sëñ Tuubaa bi mu dikkee fekk fi ku mel ni moom.
bi mu demee ci saahir làq suñuy bët bàyyiwu fu ku mel ni moom Serigne Touba Xaadimul Mustafa ndeysaan. sëñ Moussa Ka dafa xam ni karaamaake xar baax ak wilaaya ki mbooti xol ku leen masa am yël boo ku dul yow Serigne Touba dégg nga loolu. karaamaake xar baax ak wilaaya ki mbooti xol ku leen masa am sël boo ku dul yow Serigne Touba ku dul yow da daan sël boo ko yël boo ko rekki ngëm di alkeeka yàqanteeka fàddeeka roy Touba yow borom Touba nga yor yi te lambu rahmatullahi yàlla wet liggéey muñ te mën koo faj amoo kem Serigne Touba gouverneur sa ak soldat sa xam nañ la ba fëli commande ya ak kàngam ya xam nañ la bis Touba ku lay sóoru daf laa reere boo geesoon mu dee ndamul wub nga soodaan ak bayaa diina ak Touba. amoon nañu doj woo xam ni kuñ jàpp teg ca kaw jinne yi daj wa daal lay fam ndegem doo Serigne Touba. amoon nañu nag woo xam ni janloog ni tey bañam boyal nañu nag woowee mu ànd ak sëñ Touba gis nga ñàkk moroomuk sëñ Touba gi li ma ci neex man ay preuve la àndal. géej gi mi ngi fi ak liitar manqué wu ci gaal yi ko yóbbu woon gaal yi ko gën a gaaw fuufa fi nekk léegi fital yañ ko daan tiimalee fital yii ñoo gën a garaaw gën a efficace dàqaray mboole may yàlla mayoon sëñ Touba yàlla du jeexal kon yëpp daje na lenn dañ doog a dajewut muy Ahmadu mu dem déedéet loolu képp moo amul waaye yëpp daje na sëñ Touba di jaamu bi yàlla boo xam ni ba adduna sosoo ba fii may wax ak yow kenn mësut a gis sëñ Touba li ko boroomam jaral mu jaral ko benn jaam. damay wax ni bi muy julli ci géej gi ngant yi sariya waxoon dajale na yu ko ëpp moon naa bàyyi ba ñibbi waaye mu dëgërloo xuwatul imaaniyam moo tax sëñ Touba tey ñi ngi koy tëkkaleeg Abu Maslam alxawlaani wa bi abi maslamat alxawlaani boo demee di nga ko fekk ca tuxfatu Abu Maslam alxawlaani day xare ji